fii nga xamante moom mooy ci commissariat central xam ngeen ko actualité bi mooy ki nga xamante ni moom mooy le chroniqueur Abdou Nguer ginnaaw bi nga ki nga xamante ni moom mooy Azoura Fall daal na koy tey ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy ci commissariat pour mën a honorer li nga xamante ni moom mooy sa convocation ñu taw ki nga xam ne moom mooy Djibi Ndiaye di ki nga xamante ni yaakaar naa ni baax na ok sëñ bi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi lay nuyu bu baax sëñ bi di leen di rafetlu seen teewaay fii tey ci commissariat central di am mbégte lool si jàkkaarloog yéen wala di xaar ngeen laaj ñu waxtaan si li nga xam ne mooy xew-xewu bés bi. waaw xam nga tey dañ fi ñëw si wàllub maanaam kuréel gi ñu nekk muy le nouveau front force alternative nga xam ni cas yu mel ni dafa bokk si li tax ñu defar ko ñu teg ko mooy réew moo xam ni daanaka léegi benn pàcc moo sañ wax beneen pàcc bi dañuy war a noppi Abdou Nguer wax fi loo xam ne jar na waxuma la convocation rek waaye wax fi loo xam ne sax jar na nit di ko envoyé message ba koy convoqué parce que toog télé ñëpp dégg nañ lim laaj ne diw kuy sa baay loolu da ngay dem rek wax kuy sa baay moi je pense que ni loolu warul jar lii Abdou Nguer nag xale la buy wax xalaatam nekk chroniqueur chronique bi muy def également defe naa ni constitution moo mayee nit mën a wax xalaatam ci canal yu bare nag soit par écrit mu bind ko wala mu wax ko wala mu enregistré ko wala mu dox ñaxtu wala mu def ko benn jaaru bataaxal nit ki may nañ ko moyen ba ci musique wala ba ci philosophie sax mu wax xalaatam ci réewam article ak constitution article yu leer ci constitution bi notamment l' article 10 de la constitution moo ko consacré article 8 ñëw tollanti ko léegi nag ñu bëggoon ci woo bii ñu ko woo li laay war a sóoli ñu wax police ak gendarmerie ak force de défense ak de sécurité yi sénégalais yi am na leneen lu ñuy xaar sénégalais yi am na yeneen urgence yu ñu leen di laaj ak di leen fa soxla pour ñu ñëw taxawu leen fi sénégalais yi bis bu yàlla sàkk ñi ngi laaj sécurité ci koñ yi ci quartier yi ak ci bérébu liggéeykaay yi bërki démboo njaay gis nga ku ñu jàpp lu mu doon def 100 millions wu jàmbur la dem jël avec une violence inouïe yooyu moo war a tax ñu war a jël police ak gendarmerie dugal leen ci liggéey boo xam ne askan bi la ñuy protéger ak di leen défendre jëluñu woon police ak gendarmerie pour ñu leen di utiliser nii ñu leen di utiliser tey yaakaar naa ni ñoom seen combat lii la woon mooy fexe ba citoyens yi ñu may leen jàmm bañ di leen acculer tey xoolal sénégalais yi li ñuy dund pression ci journalistes yi yéen a ngi nii ñi ci sañ wax barewul wala bu ngeen di wax seen ay biir rédaction ngeen di fay seen ay micro wax ku ci wax ñu woo la pression si liggéeykat yi menace dàq pression ci homme politique yi kenn sañ ta opposé Ousmane Sonko kenn sañ ta wax Ousmane Sonko ku ko tudd ñu faagaagal la pression ci chroniqueurs yi ku toog ak ñoom débat ñu xam ni débat bi yëkkati na leen ba ci kaw dóor leen ci suuf débat bi neexul si ñoom ka leen toroxal ci débat bi dañ lay jéem a toroxal ci wàllu justice mooy ni ñuy jéem a def Badara Gadiaga te duñ ko bàyyi duñ ko seetaan pression ci képp koo xam ne tey jii acteur économique nga di liggéey nekk homme d'affaires fexe nañu faagaagal la dugal la kaso yàq sa activité téye la on met la pression sur tout le monde léegi Ousmane Sonko lan la bëgg la mu waxoon nag la mu waxoon yéen ngeen di presse di seede ñun ñu dem ba Nations Unies porté ko plainte ci loolu mu waxoon ne Sénégal ak yeneen dëkk yi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci àdduna bi la tax dëkk yooyu développé mooy dañoo wàññi liberté yi si loolu la nekk nii. lii ñu gis jéem a fexe ba nit ñi ragal ko doot ñu wax la Ousmane Sonko nekk lii kese la parce que Azoura Fall dañ koy yónni pour mu jéem a noppiloo benn voix boo xam ni jamono jii ñu toll nii Abdou Nguer da leen tëj. waa xanaa ñoom Pastef ñoo yónni Azoura parce que lu tax ñu yónni ko mooy plainte dof yi boo bàyyee nit di ko def ci parti naan da koy def di ko defal nit nga xam ni c'est ridicule Abdou Nguer noo ko mën a jàppee ci sa ana kuy sa baay ma ne parce que lu tax amul droit porter plainte les plainte day am motivation bu sérieuse dañ lay saaga wala ñu dóor la wala ñu sàcc la wala ñu def la loo xam war ñu la ko def waaye yow kuy sa baay nga porter plainte ma ne dama ne wax na fi moom Azoura président de la République daggal ko ndey
benn journaliste waxu si dëkk bi soit dañ koy waxante dëgg wala ñu toog Azoura moom moo war a mujjee porter plainte ndax saaga. waaw parce que xamul tax parce que Ousmane Sonko dafa diggee woon Sénégal boo xam ni justice bi day indépendante ñi nga xam ne tey dañuy politique ak ñi nga xam ne tey ànduñoo ak moom ñoom nañ leen doon jàppee mu ne loolu du woon yoon parce que loo wax dugg kaso mu nekkoon seen combat ñu woote fii jam ñaajo ak jomaay woote fii jam ñaajo ñoom ñëpp dem def fa ay conclusion ne daañu fexe ba justice bi na mu daan demee doot ko demee tey la justice bi gën a pire lii ak Macky Sall li mu doon def lan mooy différence bi ma ne problème ñaari citoyen yàgg na fi te bu problème ñaari citoyen amee état dugg ci dañ koy wax loolu mooy dëgg Azoura Fall amul dara lu ko may muy porter nit plainte si ay lan kan kuy sa baay loolu bu amee c'est parce que dëkk bi moo amul yoon. mais Azoura am na droit porter plainte tamit. ah waaw mais xam nga politique lu tax mu rax si parce que yow boo demee ba nga xam ne yow ki ngay jàpp ne yow moom mooy sa adversaire wax jim la wax yéen a ngi wër chaque jour bu toogee plateau Abdou Nguer saa yu toogee plateau Pastef yëpp branché nañu seen ay officine branché seen ay caméra branché seen ay techniciens yuy dagg ñi ngi jéem toujours luñ ko dugalee kaso loolu ñëpp xam nañ ko ñaata nit ñoo taxaw biir Pastef ne Abdou Nguer kañ lañ koy jàpp loolu yéen xamal nañ ko presse bi xanaa ñun citoyen simple yi gën waruñu leen ëpp information man ñaata message la ma Abdou Nguer envoyé ne ma xoolal kii di laaj ñu dugal ma kaso te Pastef la bokk ngeen ne politique amu ci ngeen ne politique loolu amu ci parti buy taxaw naan kañ la ñuy jàpp diw te saa ñu waxee kañ la ñuy jàpp diw buñ ci tegee ñetti fan diw googu dugg kaso Farba Ngom kañ lañ koy jàpp ñu jàpp Farba Lat Diop kañ lañ koy jàpp ñu jàpp Farba keneen ak keneen fan lañ koy jàpp ñu jàpp Farba waaw loolu tam bu dalee Abdou Nguer ñun duñu jaaxle ah ma ne fii lépp mën naa ne réew Ousmane Sonko lépp mën naa ne parce que jàpp nañ fi nit ne corruption lañ ko jiiñ nit dem toog ka ko jiiñ corruption jaar aéroport tukki moom ñu jàpp ko tëj ci kaso bi barki démb ñaari kamay bi liberté provisoire kon ku la wax ne la mënoo dugg kaso da lay nax fii droit amu fi. waaw xam nga lu doon loolu waxam la rek Abdou Nguer bu taxawee ni soxla ma avocat fii tam may na ko loolu mais droit dafa am nu muy doxee parce que Abdou Nguer du juriste Abdou Nguer même bu amul avocat yi ni ma leen xamee ñuy ay droit de l'homme lu si ëpp si ñoom nekk ay humaniste avocat yi bu gisee cas bu mel nii xam lii yoot xale bi avocat dina am bu dee 100 avocat am Sénégal dana si am sax kenn koo xam ne ragal na yàlla ñëw jàppale ko taxawu ko non lu ci mënti am rek avocat moom rôle am mooy jàppale ki nga xam dafa nekk en difficulté rôle am mooy jàppale ki nga xam dafa jàpp dañ koo tooñ te Abdou Nguer lii dañ ko ci tooñ parce que lii convoqué Abdou Nguer ci lii tooñ ka la heure bi waroon na ko fekk ci plateau yi dafa am ay contrat am ñu mu signeel am ay chronique yu mu war def daf ko waroon fekk muy liggéey waruñu baare nit ki tere ko liggéey pour affaire yu ñàkk fayda yi Azoura di def ay kuy sa baay muy porte nit ñi plainte ñu jox ko importance ci république bi muy saaga président yi kenn du ci wax di saaga ministre yi kenn du ci wax di saaga ancien président yi kenn du ci wax boobu ba léegi mu lëmbee république bi primature day toog ci bureau primature di live loolu defe naa ni loolu ñoom waa police centrale foofu la ñu war a dem jàpp ko primature parce que ba ñu xamee république du Sénégal ba tey ñi ngi soogaa gis ku toog biir primature di live naan day former gouvernement si caaxaan la ñu ne Sénégal si caaxaani kese lañ ne kii buñ ko arrêté wulee Azoura bi dana def ci réew mi loo xam ni di ngeen ne fii Jibi Ndiaye taxawoon na waxoon na leen fi Abdou Nguer mii de duñu bàyyi ñu koy dugal kaso duñ ko teguñu ko ma ne bis bu ñu yeewoo fii ci Sénégal ba ne nit parce que nag jéem nañ ko ci Moustapha Diakhaté ba nga fa taxawee ne alku ñu dugal kaso waaye de Moustapha Diakhaté li mu wax lañ dégg dugal ko ci kaso seen docteur Diallo saaga na Sénégalais yëpp mi ngi dox soxlaam seen imam boobu xaw ma lan ca saaga na Sénégalais yëpp mi ngi dox soxlaam Pastef fii nga taxaw mën nga génnee 100 var yoo xam lépp ay saaga la waa Pastef nga def jëmale askan seen rappeur boobu nekk PCA saaga na Sénégalais yëpp tey PCA la nga xam ni nekkuñu si régime droit régime de terreur la Ousmane Sonko bëgg installé Ousmane Sonko objectif am mooy sénégalais nañ ko ragal ba 2019 ba 2029 mu fallu alors que Ousmane Sonko xamul ni waa Pastef dong nga ko déggal
ku dul Pastef faale woo Ousmane Sonko 1,2 millions et quelques sénégalais ñoo dem voté ci quelques votel ko ci mu jàll nekk président il reste 18 millions 16 millions et quelques sénégalais yoo xam ni voté luñu Ousmane Sonko na respecté suñu opposition bi ñuy def na respecté l'opinion libre des sénégalais Ousmane Sonko na xam ne pays démocratique lañ ko joxuñu ko royaume joxuñu ko dynastie fii Sénégal la kenn mënul fexe ba duñu wax suñu xalaat kooku Ousmane Sonko amul maqaama boobu fii laa koy waxee seen ay micro bu bëggee réew mi am jàmm bëgg sénégalais nekk si jàmm Ousmane Sonko na xam ne du premier ministre Pastef premier ministre Sénégal la Diomaye Faye na xam ne du président Pastef président Sénégal la depuis un certain temps dañu seetlu ci réew mi ne cybercriminalité opposition rek lay woo cybercriminalité opposition rek lay woo di opposition rek lay woo police gendarmerie opposition rek la ñuy woo loolu nag dafa am lu muy niru mooy dictature te dictature kenn du ko nangu Sénégal ku si nekk nag ñun nag gis nga force de défense et de sécurité yi ñun ñoo njëkk taxaw défendre leen ba ñu créer seen loi wu tappale boobu pour dugal leen kaso ñun ñoo njëkk taxaw ne leen du ñu seetaan ngeen di dal suñuy force de défense et de sécurité na force de défense et de sécurité xam ni Pastef yéene wuñu leen jàmm naka ñëpp xamee noonu ñu ngi leen di sant di leen gërëm